cabinet Xelcom xéewal tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelcom xéewal liggéey ba sell na te gaaw ka nekk ca bopp ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbàkke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon Xelcom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew ndax man sax man tàmmuma di def lu ay listixaar ak ay seet yooyu noonu waaye dafa am un jour ma amoon ay itte waxoon ko mu xoolal ma ay kii listixaar waaye wax dëgg yàlla bi ma defalee listixaar li ma wax lépp dama cee teg sama bët fekk boobu mi ngi ma fekk foo xamante ni sama yaram bi da doon diis may tàyyeel di sonn sama bopp bi di metti lu ma def sonn tëdd rek mu yónnee ma ay cuuraay mu yónnee ma ko mais bi ma ko suuroo ñetti fan lañ ci def ma am lu ma gis sama biir kër waaw ma woo ko wax ko mu ne ma man képp ku may jëflanteel mooy nga xam ko ak nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg lépp lu ma gis ci yow dinaa la ko fegul ba nga xam ne fegul naa la ko yooyu ay mbir la woon. dama yore woon place côté digitu koñu Waly Seck bi léegi ñu liggéey ma quoi léegi sama mag bu ma ko expliqué mu ne am na ku ma lay booleel mu jox ma numéro am léegi mu ma joxee numéro ma woo ko may déglu sëñ mais lu ma wax daal bëri na bëri bi nga xamante ne sax mooy loolu comme dama yeewu xëy ba dem ba si buntu place bi mais su ma tiimee place bi may wàññeeku waat mais bis bu ma tasantee moom wax dëgg yàlla kontaan naa trop dindi na lépp maa ngi sant yàlla jaay baa ngi dox macha allah daal. wax dëgg yàlla bi ñu xamante ba léegi yokkute rek laa ci gis waaye réccu ma ko it ndax sama jëwriñ ñu naan sëñ ma Codé Diop moo nu boole woon ma amoon ay jafe-jafe lool découragé woon lool ndax ko xam suñu métier artiste mi xam ne dafa bëri ay pakk-pakk ay buuxante ay defante. waaye ba ñu yàlla xamale ba léegi maa ngi sant de maa ngi sant lool wax dëgg yàlla maa ngi sant lool yàlla fay waaye yëmu ma ca ndax dama ko booleeg ay nit ñooy du koy booleeg ñeneen ku ne di ci gis sa njëriñ. depuis ba ma doonee xale ba tey lu nekk ci man wax na ma ko ci yàlla xam ne di nga man fan yi rek lañu soo gis seet moom li ma ci wax kenn musuma ko ba ma juddoo ba tey sëñ mu ne nag dem naa waaye li ma wax ci ceet kenn musuma ko ñaan bi itam li ma wax sama waa kër ñi li ma ci wax lépp dara kenn musuma ko man daal maa ngi koy sant man daal damaa bëgg ku ko dégg nga fexe ba gisee ak moom ba jàkkaarloo. li ñu jotee jëflante suñu borom dimbali ma ca lool mu mujjee am fat ko ba yàlla dogal suñu relation nekk relation boo xam ne daanaka mën naa ne diggante baay ak doom ndax jamono bu nekk ñu ngi may nemmeeku di ma xool ci lu ma nekk. amoon na ay jamono lool mu métti woon lool ci man wax dëgg yàlla feebar nday bëgg a dee wax dëgg yàlla ba suñu waata kenn ku nekk ci ñoom génne woon nga sa xel ci man waaye yàlla daa dogal am soxna sama xamante loon suñu naan soxna suñu naan Amina Fall moo ma booleeg moom te yàlla bu ma booleeg moom wax dëgg yàlla tawat gi ma amoon kat suñu borom dogal na ba mu jaayee si moom dafa saafara waaw ñoo ngi sant bu baax a baax ci xamante gi ma xamante ak moom jëflante ak man jëflante gi. fu ne fay naa fa sama xaalis mais man ferewu ma fa sax loo xam ne jar nañu naan fere bi ma fa jógee mu jox ma cuuraay bi ñu naan protection temps yi sama bopp baa ngi metti bi ma ko joxee cuuraay yi waxuma la protection kase mais romb na protection parce que yëkkatiku laa ci gis ak yokkute yàlla rek moo ma tax di wax ma ko ciy sant di ko ci gërëm damay waaj a ñibbi dafa yëkkati kaamilu alxuraan bi mu ngi ne daal di ma koy jox mu doon loo xam ne lu kawe sama njott la loo xam ne nii lu ma bett la doon na loo xam ne tamit lu ma gën a fonk ci sama àdduna wala kaddu bi ma gën a fonk ci sama àdduna bokk na ci. mu dimbalee ñii ci xam-xamam. te yàlla dogal tamit ñu nekk si daara di si yëngu ñu mu ngi ñuy jàppale bu baax te dañuy dimbale si alalam ak dooleem kon nag kooku wax dëgg yàlla duñu def lu dul di ko sant ak di ko ñaanal rek di ko gërëm
wala la xam ne am nañ yaakaar ne moom képp ko xam ne moom jëflante nga ak moom ba dis ko sa soxla am nañ yaakaar aajo jooja dara saafaraw si kàttanu yàlla ak baax wax gi sax gënalul waaye nag su ne lu baax kenn du ko nëbb mboolem ñi nga xay yaa ngi koy def ci lu baax man ñuy waxe yow de yàlla seere na ne bu tey jii bu fekkee ne danoo dendan tey fooy ànd ak fooy jëm fu ne dina ànd ak yow te la may wax ko ndib kam li dama koy mën a waat ni yaa ngi koy def ci lu cabinet Xelcom xéewal tey la ñu gën a saytu garab ya gën ko bàyyi xel ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg cabinet Xelcom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle Xelcom xéewal liggéey ba sell na ta gaawul ka nekk ca bopp ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacke la bëgg boppam respecté ay ditam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon Xelcom xéewal YouTube TikTok Facebook di nga ko fa fekk booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk la cay bonus nag tey spécial ba bitim réew